loo ne. tawfeex nii rek sant. maa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax. gis nga sama doom baay temps yi daa rasta dafa gentleman playboy la instant bi. waaw mais si vacances nga nekk. da ngay vacances. waaw man damay étew. noonu la fa demee. waaw doom baay lu tax nga ñeme risque. waaw mais sant yàlla rek comme que ñi koy def di si génn sant yàlla rek. non question bi mooy lu tax nga ñeme risque. waaw. lu tax nga ñeme risque. xam nga tey lu tax nga ñeme jël combat ñëpp ne tey nga dee. waaw parce que ramb moo toll foofu noonu tey jii maanaam ay yoon bu yomb nii da ngay bàyyi booy yi nga xamante ni mooy loolu noonu ñoom ñëwul yoon bu yomb. mais man ramb gaa gëm mooy sama métier damay entraîné dama koy teg si yoon samay adversaire de taille gaay jël foofu gaa ko teg. bi nga jëlee Farouz ñëpp dañ na tey nga dee mënoo am rëpp ci Farouz nga bëre ak moom jàpp ko daan fii la woon à l'arène nationale. waaw mais noonu la mënoon demee parce que ramb bu ñu lay xarala te dañuy entraîné gëm nañ suñu bopp foog nañ suñu bopp téye nañ suñu bopp xam nañ li ñu bëgg xam nañ li ñu bañ kenn jaaxaluma si biir géew ramb moom amul mbër mooy jaaxal si biir géew boo xoolee sama carrière sama premier combat ba sama dernier finance nga xool samay victoire ak sama deux défaites yi ma am nga xool yëpp boo xoolee di nga xam ne man mbër jaaxaluma. deux défaites yi mooy sa diggante ak Sam Bathie Seras ak sa diggante ak Thiatou Yoff ñaar yooyu nga am comme défaite. ñaari défaites yooyu noonu nga am 11 victoire. 11 victoire waaw 11 victoire 2 défaites. Dom Baye fan nga jëm. waaw instant bii gars yi ñu ngi wax rek parce que keroog kañ mi ngi woo kii mi ngi woo Gamou Gueye sama kanam. ñeme woo ko ñeme woo ko. non pare naa ñeme woo ko ñeme woo ko. man kay pare naa bu yàgg. ñeme woo ñeme woo Gamou Gueye. wallaahi ñoom kese gaay déglu pare naa pour moom pare naa. bu ma jàppee comédien pare naa pour Mame Mbaga bu Guédiawaye pare naa pour Tidiane Faye yaa ngi dégg samay adversaire gaa ko samay. Mame Balla top 5. waaw Mame Balla Tidiane Faye le professeur. Gamou Gueye le puncheur. waaw ñoom ñett ñoo pare naa pour ñoom. bulldozer xoolal fi ngay teg say tànk. waaw ñoom ñett ñoo pare naa pour ñoom en tout cas dama bëre ak benn bolo booy nii wax dëgg yàlla dama bëre instant bi toog naa si kamp foo xamante ne nii. gars yi ma war may chance ma dem. pour daan Farouz. pour daan Farouz. daan nga ndaanaan. waaw daan ay caatu yaraax gin bu yoof Brise de Mer 2 ayage bi ngam daan booy yëpp booy naan ñoo fi mën ñëpp ma daan ren mais yoon nga tey jii nga xam nga gesu moom mat am si gars yi bëri ñoom. jóge ci benn niveau àgg ci beneen niveau. bi gaay wagaay Bill yaa ngi gis li ngay mobilisé booy génn Malika benn brak Kër Massar Marin yaa ngi gis li ngay mobilisé. waaw loolu sant yàlla rek amaana sax jàppale bee des amaana gestu bee des tuuti rek. sa papa Ndiogou Sow. waaw mi ngi si jàpp moom bu baax a baax mais kenn ramb dafa toll foo xam ne kenn doyul. ana monsieur le maire Talla Gadiaga. non kooku gis ñu ko si dara. waaw gis ñu ko si dara koo gis nag. waaw mais gis ñu ko si dara wax dëgg yàlla mais en tout cas Ndiogou Sow moom mi ngi si jàpp bu baax a baax te tamit xam nga ñun ay xale gañ nekk si dëkk ba tey ku si mel ni man wala général wala yeneen booy yi fa nekk sax gars yi dañuy war a jàppale yaa ngi dégg tey boo xoolee ñun suñu zone boobu noonu nekk amuñu promoteur lamb géegi da ngay gis mbër yi seen côté dañuy am ay promoteur ñun amuñu promoteur ñun fu ñu yegg si ñoo faytal suñu bopp ba yegg si fa xam nga tegoo rek sant yàlla ga ñun tey jii ku taxaw booy ñi ut ak yoon nii ñun bokkuñu si. waaw léegi nag tey Boy Diop numéro 2 di bëri est-ce que li ngeen di dund nii est-ce que dëggantaan la wala ay scénario yoo leen di créer la rek wala léegi nii dëggantaan la li ngeen dund nii dëggantaan la Boy Diop numéro 2 di bëri yéen ñëpp ngeen ñëw taxaw booloo pousser ko à la victoire est-ce que dëgg la ci yéen. dëggantaan ngay gis nii Boy Diop suñu gàkk ga tey boo amee bis bu toll nii. premier grand combat ci premier grand combat daa nga gis muy am ay combat spécial dañu daan gis ñu wàcc ñëw yéegaat mais bii grand combat ba pare ñoom fuñ ko teg Boy Diop même dafa nekk mbër boo xamante ni suñu gàkk ga mais tamit ñun ñëpp même génération mais tey dafa nekk mbër boo xamante ni ñun mbër yi fa nekk sax dañoo am si moom yaakaar comprendre nga parce que ndaanaan nga. Malika benn braak yëmbal dañoo am yaakaar ci Boy Diop numéro 2. waaw parce que jàmbaar ga ñeme na entraînement fonk na li muy def te du sigi xool nit ñëpp nga respecté loolu moo tax tey jii boo amee bés ñun daf ñuy jaral tey jii ñu def lépp lu ñu mën ñëw gunge ko si open presse bi gunge ko si ramb ji bu daanee waat ñu gunge waat ko kër ga bu soobee yàlla mu jeex barki yàlla. jógee ñu waajal bi waaw ñu xool yeneen. jàmm si yow. noo ko demee acca doom baay xam nga nag ma naa xool benn affaire. boobu ba tey ñëwaguma. mais yow suñu émission du yomb xamal tax dama laa xam. Collé kii ba ma koy topp nii la toll nii la toll. nii 10 ans 11 ans 12 ans la am wóor na yàlla ñëw tournoi na day bindu gars yi na ko doo bindu amoo doole mënoo bëre 500 yi nga nar a bindu demal jënd ci mbur ak ndambe mun leen sax lem ma ngir yàlla rek bindu billahi wallahi ñëpp la daan jël tournoi bi maa fekkee nii la toll boobu moo tax sama émission maag yow mënul yomb dinañ yaatal après jàmm si looy tàggoo di nuyu sa cameraman Ami Koré mu ko la càmm waaw la puissance waaw la puissance bëgg bu baax a baax